léegi nag ki nga xamante ne ni heure bu jullee di def 129 yaa latif di ko sikkar 129 saa su nekk mu di ko def dana defar addunaam defar àllaaxiram moom latif. ci kalimatu latif boobu. moom yaa latif chaque heure bu jullee rek 129 yaa latif yaa latif yaa latif lépp lu mu bëgg ci wàllu wërsëg bu ko dee def sunu borom dana ko may. dal leen jaamu seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot dal na yàlla def jàmm wasalaam. bëgg a waxtaane loolu. xam nga dañu la dégg ci waxtaan yu bëree bëri. nga tudd ci ay tur yàlla yoo xam ne yi ñu bëree bëri mën nañ koy romb nii te duñ xam. exactement lan mooy fikra bi yàlla def ci biir. lu mel ne latif masalan. waaw latif maanaam damay am jaaxle tuuti. ci nit ki bu fekkee ni xam na latif. nan la nit mën a xamee turu yàlla woowu ñu naan latif di am problème wala nan la nit ki war a mën a xamee turu yàlla woowu di latif di am jafe-jafe wér ndax yàlla moom mooy tege feebar. waaye feebar bu mu teg jaamam rek am na lu koy saafara. waaye latif nag dafa bokk ci li nga xamante ne nii dafa mën a saafara lu baree. ba pare ëmb lu baree. ah bon waaw parce que ñu bari danaan latif moom ak ñeewante rek la. waaw ñeewante waaye nag koo ñeewul maanaam ñeewante dafa am solo ndax yaay sax ci ñeewante lay nàmpale doomam ci la koy yare ci lay def li mu bëgg a def yëpp ci moom. kon nag turu yàlla yi maanaam bu weesoo ismu zaat comme ni nga ko waxee. maanaam yàlla dafa am ñetti junniy tur. junni bi jox anbiya yi jinnu bi mu jox ko malaayika yi indi ñetti téeméer ci tawraat ñetti téeméer ci injil ñetti téeméer ci zabur 99 yi mu indi ko ci alxuraan waaye nag jël benn bi nga xamante ne nii mooy daj dëpp gi téye ko. léegi nag latif nag daa bokk ci yi nga xamante ni ci melaw yàlla yi la bokk. kon nag bari na ay njariñ yoo xamante ni kenn ku ci nekk rek war nga ko mën a jël ak boo ci mën a jël rek nga di ko jariñoo fi ne latif boo ko xoolee adadam 129 la. léegi nag ki nga xamante ne ni heure bu jullee di def 129 yaa latif di ko sikkar 129 saa su nekk mu di ko def dana defar addunaam defar àllaaxiram moom latif. ci kalimatu latif boobu. moom yaa latif chaque heure bu jullee rek 129 yaa latif yaa latif yaa latif lépp lu mu bëgg ci wàllu wërsëg bu ko dee def sunu borom dana ko may bu dee nag koo xamante ne nii ab sëriñ la mu am jot maanaam mën nay def latif yaa latif 129 waaye nag baxiyatu awxaat li des ci waxtu yi mu continuer di def yaa latif bañ ko wutal lim moom it sunu borom dana ko dimbali dina ko booleeg ñuy faj aajoom ba pare dana mën a faj aajoy jaam ñi moom latif. fi ne xoolal latif fi ko yàlla nëbb. sëñ Maodo fi ne boo xoolee rahim turu yàlla boobu ñu naan rahim. boo ko calculer valeur numérique am mu ngi lay jox 258. 258 mooy latif 129 multiplié par 2 boo ko xoolee mooy 258. kon latif. mu mel dafa nekk ñaari rahim. waaw ñaari latif mooy benn rahim. 129 multiplié par 2 mu jàpp rahim. kon nag kon lépp latif képp koo xamante ni yaa ngi koy. liggéey deux latif égal rahim. égal rahim léegi nag noonu la latif maanaam noonu la bëree ay lim. ay kéemaan ay lim ak ay kéemaan yoo xam ne képp ku ci jàpp rek sunu borom dana la dimbali. léegi nag xoolal fi ne nii latif boo demee ba multiplier ko par 7 boobu moo lay jox 9h03 moom la mag ñi di nëbb naan la 9h03. 9h03 lu ko wund mooy 129 multiplié par 7 moo lay jox 903 mooy jàpp turu yàlla woowu mooy jàpp ahamun saxakun xalaxun yeesun tanaru boo ko calculé 903 la boo jàppee tasun akamun aliyun na su xaxaaru boo ko jëlee 903 la léegi nag tasun akamun aliyun na sa xaxaaru boo ko jëlee di ko liggéey képp koo xamante ne ni exemple da ngaa nekkoon ci liggéey moo xam ci gouvernement nga nekk ñu wàcce la wala nga nekk ci liggéey société ba daanu wala nga jekki-jekki feebar boo xamante ni kenn xamul lu mu doon jëlal 903 nga adat sa tur boole ko ak 903 bi lim ba mu la jox nga liggéey ko ci tasun akamun aliyun na su xaxaaru waaye nag da ngay bind laa ilaha illallah 45 fatihatul kitab 45 wa in minkum ila waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiyan 45 léegi yooyu yëpp nga boole ko jox ko nit ki bu ko sangoo nga wérdal ko lii sunu borom dana ko delloo ca martaba ba nga xamante ni nii ca la nekkoon ci makkaan mi nga xam ne ca la jóge woon sunu borom dana ko ca delloo mais loolu lépp ci ndimbalal latif la latif tamit ba tey jii nit ki nga xamante ni nii daa am problème bu mu mën a doon am na bu ñu naan ibnu xajar mooy bi ngay julli ñaari rakka benn bi nga def fatiha alam nasara fatiha isa jaa
boo noppee nga def astaghfirullah téeméer def salaatu ala nabi téeméer au lieu nga naan yaa latif nag da ngay indi al latif 4444 al latif al latif al latif léegi boo noppee ba 4444 yi muy ñeenti kat waaw nga def laa hawla wala quwwata illa billah aliyul azim 500 juróomi téeméer boo paree nag nga ñaan sa aajo ak aajo ji lu mu mën a doon suñu borom dana la ko fajal. loolu yëpp ci latif la. te lépp ci tëgginu latif la. ci tëgginu latif la maanaam nga xamante ni fi ne Ibnu Hajar boobu boo ko liggéeyee noonu lay demee.